asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki àdduna ginnaaw bu ñu leen nuyu màgg leen ziar leen bu baax a baax tey nag ñu ngi ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba Mbacké fa tabarakallah ci ndal bi ñuy wax Daaru Salaam Mbaween ngeen ànd ak Ridwana TV la chaîne du peuple comme ni ma leen ko waxee ngeen continuer di abonné di like tey partage bu baax a baax ndax seen mbégte mooy suñu qualité saa su ne loolu yàlla dogal waaye nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru màggal gi fa tabarakallah nan la koy muri du duggee ak seen i gan bernde yi sa wàllum sañse yi lépp fa tabarakallahu lépp daal di ngeen ko jot fii ci télé bu mag bi di Ridwana TV la chaîne du peuple tey nag ñu toog ak président ki nga xam ne mooy président daayira bu mag boobu di Bay'atul Ridwan muy daayira bi bàyyi ko bés bu Sura Saloum di daayira El Hadji Mouhamadou Nil Sakhir ñu fekk fi seen soppe seen i wëlre seen i xarit fii ci Touba fa tabarakallahu président ñu ngi leen nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax a baax di la nuyu bu baax yéen waa Ridwana TV di leen jox seen wàccuwaay bu baax di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ci bis bi di nuyu ñii fi fekk nga xamante ni wax dëgg yàlla biñ ñëwee ba tey ñu ngi taxawuñu bu baax a baax lépp loo xamante ni war na si ñun rek ñu ngi koy def bu baax a baax ba dañuy mujjee sax am kersa si ñoom ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar bu wér a wér di leen jox seen wàccuwaay bu baax. président ñu gis ne da ngaa def délégation bu am solo bàyyi ko ba Dakar ma foogoon ne délégation bi jeex na beneen délégation bàyyi ko waat Mbour ñi bàyyi ko ba Saloum lépp di benn daayira ngeen ñëw dal ci même kër fa tabarakallahu président lan moo waral loolu. waaw loolu moom li ko waral wax dëgg yàlla ñëw ci bis bi nga xamante ni moom mooy bisu naataange bisu xewal bisu sant yàlla ñu am nag ay mbokk yoo xamante ni wax dëgg yàlla lépp loo xamante def nañ ko si ñoom rek mënuñ leen fay ndax taxawaay bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy am ñu ñëw rek fekk leen bis bi jàppale leen ànd ak ñoom ci taxaw bis bi lépp loo xamante ni nee nañ ci rek ñu fas yéene nekk ci ak ñoom tey délégation bi nga xamante ni jógee na Dakar ak li jógee Boussoura sax xeeb nañ ko ndax suñu sañoon kenn du fa des ñëpp la ñuy indaale waaye jamono moom moo xaw a xat ba nga xam ne léeg-léeg daal suñuy ñëwee rek ñi te des bu ñu amee ngant yi daanaka ñi teew mën nañoo teewaaleel ñëpp loolu nag wax dëgg yàlla moom lañ def ñi fi nekk it wax dëgg yàlla ñoo xamante ni ñoom amuñ seen fay ndax saa bu ñu ñëwee rek ñoom lépp luñ doon def ba nañ ko taxawal ñu yaatal ñu ba mel ni kër gi ñun ñoo ko moom amuñ fi sens interdit amuñ fi dara buñ ñëwee daal lépp loo xamante ni mu ci kër gi ñoom dañuy koy yëkkati teg ko suñu loxo ñu ngi koy rafetlu nag bu baax a baax a baax a baax di fas ànd ak ñoom ci bis bi incha allahu rabbi. léegi mu mel ni démb bi ngeen di ñëw sonn ngeen trop yàgg ngeen ci yoon bi embouteillage bi mais bi ngeen ñëwee daanaka da ngeen a dallu même pas 30 minutes ngeen toog safanteeg waa kër gi ak waa gox bi yemu leen ci loolu ngeen jug soobu ci liggéey bi. lan moo waral loolu. waaw bis bi moom mënul ñàkk coono bis bi moom mënul ñàkk coono boobu yëpp coono sant yàlla waaw coono boobu yëpp coono sant yàlla te fii ñun suñ fi ñëwee rek waru ñoo toog dañoo war a ànd ak ñoom ci liggéey bi lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñu def ko lépp loo xamante ni bëgg nañ ko te mënuñ ko it ñu jéem ko te fii nii tey yaakaar naa ne ñu jugee Dakar ñëw ba fii pour màggal si ñëw rek nekk ci néeg yeeg dalloo tëdd yaakaar naa loolu ñàkk bopp weesu ko ndax wax dëgg yàlla li ñëpp bëgg ñu nit loolu lañ bëgg mooy maanaam tiyaabo yi nga xamante ni mu ngi fi am incha allahu rabbi ñu fas yéene bokk ak ñëpp waaw moo tax bu ñëwee daal li ñuy bëgg mooy bàyyi lépp loo xamante dañ ko doon def ñëw jàpp si liggéey bi lépp lu ñu war a def ñu def ko loolu daal lañ fi fas yéene nekkee ba jamono boo xamante ni mën nañu dellu rek incha allah. ñu gis ne diggante Mbaween ak sunu sëriñ El Hadji Mouhamadou Nil Sakhir di ko ñaanal yàlla di ko nuyu au passage di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér maanaam diggante bi ak diggante Mbaween ak taalibe yi borom Boussoura yi maanaam fu Boussoura xewlee rek ñoom lan moo fay seen taxawaay. waaw ñoom moom seen taxawaay kër ga ñun moom daanaka lot nañ ko ci wax ko wante daal li ma mën a xam moom mooy ñun maanaam benn lañ duñ ñaar wax dëgg yàlla ñoom suñ ñëwee taxawaay bu raw bii ñu def fii nii ñoom taxawaay boobu lañ fay am lépp loo xamante ni mu ngi ko ñoom ñoo koy def dañuy indi seen berne ba pare bokk koog ñun bu ñëwee liggéey fa def fa loo xamante ni sax ñun mënuñ ko kon ñoom amuñ par exemple ñun mënuñ leen a fay waaw seen diggante ak sëriñ bi it nag loolu daanaka ñun gis nañ ne daal diggante bu rafet la wax dëgg yàlla te ñoom it nit ñu am kóllëre lañ wax dëgg yàlla depuis boobu ba léegi day mel ni sax fa lañ dëkk du événement rek moom moo leen fay indi dañuy toog rek nam dëkk bi nam sëriñ bi ñëw seet ci ko wax dëgg yàlla ñoom it seen taxawaay am na solo lool te rafet na ñun amuñ seen fay xanaa yàlla mi am seen fay rek yàlla na leen yàlla fayal boppam incha allah. macha allah di la bëgg bu baax a baax di la kontaan xam naa dinañ ñëwaat ci beneen jotaay boo xam ne fa tabarakallah incha allah waaye bi nga ñëwee ci màggal bi maanaam lan nga yëg. waaw xol bu sedd rek ak yokkute rek laa fi am
xol bu sedd rek ak yokkute ndax fii moom kenn du fi ñëw dellu maanaam di gis ak wàññeeku si sa mbir wax dëgg yàlla yokkute rek lépp buñ fi dalee ñëw ba tey yokkute rek la ñuy gis te it saa bu màggal bisee rek dañuy sawar ngir wàcc ngir ñëw fi ndax xam nañ ne fii dëkku boo xamante ne dëkku kilifa la dëkku jaamu ko yàlla te bu ñëwee yokkute rek lañ fiy jëlee incha allah. merci beaucoup président ñu ngi lay jaajëfal di am mbégte kontaante bu baax a baax ci yomb gi nga ñu ko yombalal fa tabarakallah ñu ngi lay remercier bu baax a baax.